fàtte sa réew. donc salaamaaleykum ñu leen di ziar donc comme niñ ko waxee woon ci beneen vidéo bi on va parler aujourd'hui de l'ébourgeonnage. L'ébourgeonnage mën nañ ko misaale ci dindi bourgeon yi. donc lan mooy bourgeon ak ban impact lay am ci plant bi soo leen gisee fii ci plant bi nii lii nii di sax ci pokotaan bi fii nii lii mooy bourgeon soo leen gisee yaa naa presque partout sur la plante yii yëpp ay bourgeon la yii yëpp ay bourgeon la donc bourgeon yii nii yëpp dañ ko war a dindi te lan moo tax ñu koy dindi bourgeon bi soo ko dindee da lay permettre nga diminuer sa consommation en nutriments parce que ni ngeen ko gisee nii fekkee ñu ngi fii ci plante bi rek ça veut dire que la plante sera obligée de les nourrir donc dañuy consommer nutriments te mën naa ni amuluñu njëriñ plante bi à ce stade là donc la meilleure chose à faire c'est de les enlever te soo leen dindee aussi dina tax plant bi dina am tige bu dëgër bu yaatu bu mag sax en plus aussi dafay favoriser le développement vertical de la plante donc bu fekkee dafa bi dindiwoo ko nga bàyyi ko mu dem nii donc plant bi du am yenn hauteur yi et puis du yàgg aussi du am longévité donc le mieux c'est de les enlever donc on va les enlever benn par benn vous voyez. gis ngeen voilà là le plant il est clean en plus dafay tax plant bi gën a am aération tu vois instant yi plant bi aéré na et aussi dina tax développement bi gën a gaaw et puis day grandir en hauteur. beneen truc aussi nga xam te ni mën nañ ko ci ajouter mooy éclaircissement bi vous voyez sànq dama ko fàtte woon soo ko dindee day tax plant bi gën a aéré plant bi quand c'est aéré donc c'est une bonne chose pour le développement de la plante. Donc c'était ça le thème, le bourgeonnage au niveau du piment. Ça c'est une de nos variétés, c'est la variété Mawengeli, une variété de type habanero rouge qui est très productif, machallah. Donc c'était ça le bourgeonnage. Merci.